بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك kon mbokk yi del si waat nañ ci seen yóbbulub koor di siyaare ñëpp rek ci seen xasida gi nga xam ne moo di faatal lazina xaafasu tey nag ñuy tàmbalee ci sahida xaalixul wara lissa imiina mu ne shahida seede na xaalixul wara yàlla mi aji bind mbindeef yi lissa imiina ñeel way woor yi fii ramadaana ci weeru koor bi riddaahu ca ngërëmam alxaa'imiina ña di way sax nee na sunu boroom mi bind mbindeef yi seede na ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor seede na leen ngërëm te sax mu ne yàlla defal na leen ngërëm lu sax ci weeru koor kon nag ñu ñëw ci naafile gi di ci siyaare Serigne Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne moom lañ ci bis bii lañ koy fàttali te naaf jiiti moo ko def kon yàlla na ko sunu borom dolli ngërëm te taax ñu ci barkeem mu ne guddik juróom-benneel ga ku ci julli ñaari rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ca qul huwa allahu ahadu allahu samadu fukki yoon ak ñaar mel ne ku julli ca maqaama ibrahima junni rakka julli ca jàkkay makka junni rakka sarxe junni dërëm leela junni ñu xiif te bu ñaanee dees na ko nangu mel ne itim ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp te bu faatoo itim ñu boole ko ca ña dee ci jihaad te dees na ko musal ci meteetu dee te bàmmeelam dees na ko defal mu bokk ci ndari àjjana ya te bu dekkee dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gët ga gën a neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko isaab te ca mbooloom yonent bi lay bokk bu ëllëgee kon mbokk yi lii mooy naafuk tay ji yàlla nañu suñu borom defal tawféex wasalaamu aleykum wa rahmatullah